laaj ana naka nga gisee Cheikh Moussa li mu woote yow nan nga gisee woote Cheikh Moussa ci jamono Cheikh Moussa. baada auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. yéen ñi ma fekk si plateau bi muy soxna Mariam ak Baye Bokar. di rafetlu bu baax a baax initiative bi nga xam si moom la góor yàlla yi def ci pas-pas bu mat te yàlla jàppandi lépp ñu koy sant suñu borom tabaraka wa taala. gannaaw loolu gannaaw temps bi guddul loolu dañuy dugg rek ci question bi nga xam ni moom nga posé mooy ana naka laa gisee li Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru oote si jamono. Cheikh Moussa Cissé lii mu woote si jamono mooy li nga xam ne si moom la yàlla yónni téeméeri junni yonent ak ñaar fukk ak ñeent mooy xam-xam bi nga xam ne si mooy xam-xamu tawhid ilahiya mooy xam-xam bi nga xam ne moo nekk si secret la ilaha illallah xam-xam bi nga xamante ni si yonent ba yàlla mësu yónni lam la jox mooy baatu laa ilaha illallah. laa ilaha illallah mooy lan mooy dara nekk fi lu dul yàlla lépp si jaam yi nag di ko firee ni amul benn buur bu nu war a jaam bu dul yàlla jaamu ko moo di njëriñ waaye ñàkk gaa jaam moo di lor. amul sikki saaka ni amul buur bu war a jaam bu dul yàlla loolu moom kenn sikki saakoo ko waaye dafa fekk ne ashhadu an laa ilaha illallah firiwul loolu. laa ilaha illallah yàlla turam bi muy yoo buur mooy almaliku bu nu woon ashhadu an laa maliku illallah mooy seede na ni amul buur bu dul yàlla waaye da ashhadu an laa dangaa dàkk lépp ilaaha nekk ilaa lu dul allahu yàlla. allahu moom nga xam ni moom nga dàkk dangaa dàkk lépp saxal ko moom yàlla nga xam ni amul kenn ku mën a dugg si diine te seede woo ñaari baat seede yi mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon bu fekkee ne da ngay julli tamit lim te mënoo julli te likaamoo te likaam munoo koo def mukk mu baax te seede woo ñaari baat seede yooyu muy ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon da ngaa seede ni dara nekk fu dul yàlla kon boo ko seedee yàlla moom nga seede ni moom dong moo fi nekk sa dund sa kàddu sa doxalin lépp war naa dëppoog li nga xam ne moom nga seede yow. na seede loo fekkee ndax dañ ni wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa bul seede mukk loolu la ngaa xam. Cheikh Moussa nag lim ñëw muy dimbali jaam ñi yàlla dimbali ko. xam-xam boobu egg si moom mu ñëw pour sauver si jaam ñi dit ni bépp kiiraay bi moom sëriñ taxawoon na fa di fa làkkatu taalibe bi di ko dogal kiiraay mu dindi loolu lépp ni baatub laa ilaaha illallaah laa woote ak secret ba baat boobu nga xam ni moom la yonent yàlla Muhammad ni gannaaw ban ko ne yow dañ lay laaj ban yoon moo gën a gaaw ci àgg ci yàlla lam leen tontu muy man ak yonent yi ma jiitoon yëpp la gën sa loon doon du mooy baatub laa ilaaha illallaah te yonent yi ñoom la yàlla yónni pour ñu wàññu yoon bi nga xam ne moo ñuy delloo suñu borom tabaraka wa taala kon yonent yàlla bi nga xam ne moom la yàlla yónni bu ne moom ak yonent yi ko jiitu woon li gën sa la doon tudd mooy baatu laa ilaaha illallaah waxuma laa nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi xamal ko waxloo noon ko laa ilaaha illallaah waaye jàngaloo noon ko li nga xam ne moo di secret laa ilaaha illallaah ndax iqra bismi rabbika ak iqra wa rabbuka bokkul turu nit mën nga koo jàng te boo gisee nit ki doo xam ne kii nga doon jàng turam te it kii nga doon wax turam ba mën koo bind ba mën koo jàngale loolu mën na ne waaye bu la nee jàngal ma diw amul kenn ku mën a jàng benn nit te yow gisoo ko xamoo ko kon iqra bismi rabbika ak iqra wa rabbuka bokkul jàngal sa turu boroom mooy laa ilaaha illallaah bi nga xam ne si moom la yàlla yónnoon ci yonent yëpp jox leen ko moom nañ jàngaloon yonent bi ngir ñu jàngal ko ni mu koy waxee comme ni ko Cheikh Moussa di nu ko joxee ngir ñi mën a tudd laa ilaaha illallaah mooy iqra bismi rabbika sa turu borom bi ndax laa ilaaha illallaah mooy baat bi nga moo gën a kawe moo dajale mbooleem maqaam yi nga xam ci turu yàlla dajana fa kon iqra bismi rabbika mooy jàngal sa turu borom waaye iqra wa rabbuka mooy jàngal sa borom fii doon koo jàngaloo tur bi fii ni jàngaloo ko borom tur bi ndax yàlla bi mu sàkkee si yow ma ala subhanahu rabbikum xaaloo ballaa daf noo laajoon kim noo laajoon moo di boppam kon bi ñu wàccee si kaw suuf tamit lam jàngaloon yonent bi mooy ne ko iqra bismi rabbika jàngal tur bi waaye nee na ko iqra wa rabbuka jàngal sa borom akramul lazi ndax teral na moom
li nga xam ne lan la tera allama min xalamin mu xamal xalame gi allama linsaana maa la ya'lam ñi xamal nit lu mu xamuloon nit ki lam xamuloon nag mooy yàlla bi nga xam ne moom la fàtte woon moom la Cheikh Tidiane Chérif doon wax naan il faatixi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi moom ubbi la tëju woon waaye moom motti la jiitu woon seen ji muy xàq bi làkki di dëgg ci kaw dëgg kon laa ilaaha illallaah dëgg la waaye ana dëgg gu war a nekk ci kaw dëgg googu mooy siran masunalaaw bi Sëriñ Tuubaa xamoon ni afaliya siran masunalaaw xuban wa laa ilaaha illallaah muy gis yàlla xam yàlla àgg ci yàlla loolu la Cheikh Moussa oote ndax laa ilaaha illallaah mënoo koo seete te gisoo yàlla dara nekk fa dul yàlla kon da ngay gis yàlla ndax lan galaas ku nekk xam na ni si ndox la jóge woon waaye boo ko deelee si ndox lan la war a doon ndox kase la war a doon kon ñun ñëpp bu ñu jógee ci yàlla bu ñu delloo ci yàlla kon waruñu faa nekk mais yàlla mi nga mën noon jóge woon fa la nekk moom la ñuy dellu bu ñu fa delloo nag jeex moo tax bu fekkee da ngaa gis li yàlla bind mënatoo gis yàlla bu fekkee da ngaa gis yàlla nag mënoo gis li yàlla bind yàlla nag boo ko gisee doo ko gis di gis keneen moo tax Cheikh Moussa ni nu lépp lay dégg kàddug yàlla gi la lépp lay gis jëmmi yàlla ji la waaye lépp lay yëg kattanu yàlla gi la loolu nag dafa dëppoog benn ay alxuraan bi yàlla naan wala takfu maa laysa laka bi hilmu ina sama wal basara wal fuada déet ngay engagé yu si benn mbir te fekk jagleelu la ci xam-xam ina sama loolu danga koo dégg wal basara nga daat koy gis wal fuada nga daat koy yëg sa xol Cheikh Moussa ni nu li ngay dégg moom la li ngay gis moom la li ngay yëg moom la kon loolu Cheikh Moussa loolu la ñëw muccal jaam ñi pour gindi jaam ñi xamal leen yàlla ba nu gis ko wan yàlla ba nu gis ko donc ku fi njëkk mujj feeñ nëbbu boo ko gisul si yow la ndax ki nga xam ne si dafa ni la walilaahi mashriqi wal maghribi fa aynama tuylu fa sama julaay man yàlla maay ki moom penku waaye maay ki moom sow waaye foo muti jublu nag jëmbi yàlla ji ngay dajeel jëmbi yàlla ji nag boo dajeeg moom bu dee amoo si certitude nag yow da ngaa bokkaale ndax bokkaale kat yi kat ñooy sobe yi innamal mushrikina najisun loolu la yonent yàlla Muhammad waxoon saabaam ba mu ni ko bokkaalekat yi ñooy sobe yi kon bokkaalekat boobu nag bokkul ak laabu xabas ak laabu xanas bi nga xam ne da ngaa takk sobe takk boobu nga takk sobe mi ngi mel ne nga jël mbuus galaas bi ñu solee galaas nga def ci ndox mu tilim congelé ko ba mu congelé nga wëlbati ko jël galaas bi ni yow da nga koo bëgg a raxasaat du set mukk kon galaas yee jeex waaye du set loolu mooy misaal bi mooy ku nekk xam na ni cosaanu jëmmi nit lan la loolu li di cosaanu jëmmam nag bu ko takkee da naan ko loolu moo la takk kon damal takk sangu ji farata kon daa war a dagg jëmmam ji sànni Cheikh Moussa nag danoo indil daharatul qalbi muy laa ilaaha illallaah ak secret ba nga gis yàlla xam yàlla ba pare xam na nga koy jaamoo Baye Niass moom la doon oote moo tax mu ni donte da ngaa jàng du ñuy téere doo tax nga xam yàlla te amoo Cheikh mu rabbi Serigne Touba moom la doon oote ni yaa man yaraa xayral ilaahu rabba wa xayral afdara wala muxiba nasaha min sadrika rabbi nuura kun bi muniri taalibi munira boo demee si mënandul baaxul xadim bu Serigne Touba moo ko fa seede mu ni yow miy xool te gisoo yàlla mi sa borom te gisoo yonent miy gën gi mbindeefam mu ni yëgal ni rocci nan leeru yàlla gi nekkoon sa dënn mu ni kun bi muniri taalibi munira kon nekkal aji saako ci nga wut ku la nitaloo loolu Cheikh Moussa Ka loolu la wax xam yàlla xam-xam te yonent ba wan na ku ne ku leen xamul yàlla buñ xam kooko yàllaaw damba daaru ni ku leen xamul yàlla na ma xam ma xamal ka yàllaaw kon loolu la fi Cheikh Moussa indi woon ñu ngi jéggal bu wér nag est-ce que macha allah macha allah macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi sant di gërëm wax dëgg yàlla leeral yi am na solo lool macha allah wax dëgg yàlla te lii ku ko déglu di nga xam te di nga gën a jote maanaam ci Cheikh Moussa